Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan sunu borom mu dolli ñu koo fayal waaye noonu la ñuy ñaanale it nag sunu yaakaari tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikhul Khadim sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko dolli ko kàttan ba lim yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëgg te ñu ànd koog moom noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Muudu Mbend ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim bi ak taalibe yépp di sant it bu baax a baax it nag ni ñu ko daa waxee di santaat bu baax gannaaw bu ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di sant mbooloo mi ñëpp waa daaree Xidmatul Xadim mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwuñu kenn waaye nag noonu la ñuy sant it suñuy bokki bopp yi nga xam ne tudd ngeen leen léegi ñu ñëw fi muy waa Jazbul Qulub nga xam ne keroog bi leen di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di jox turwa ñun ñëpp ñu ngi toog jàkkaarloog sëriñ bi mu jox leen tur woowa kon mu mel ne kon loola rek doy na ngir mu seexale ñu ndax buñ jógee di yóbbu suñuy addiya ñoom itam ñuy yóbbu seen addiya di la sàkkuwaale aw tur sëñ bi jox leen aw tur ci sunu kanam loola doy na secret ci ne kon sëñ bi moo ñu seexale kon nag la sëñ ba waxoon ca sëñ bu mag bi la mu waxoon ca ñaari kilifa yu mag ci yoon wi ne leen yéen de war ngeen a fonkante ndax kat ba liggéey yowmal xiyaam seen buntu kër yi àjjana yi ñooy jàkkaarloo loola it naka sëriñ ba waxee fii la misaal ma tàmbalee feeñe ci àdduna ngir ka ca jëkk a wàcc liggéey di sëñ Cheikh Diop Dagana ba mu wàccee liggéey ñu yóbbu ko Touba boo demee ci wetu barabu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mi ngi foofu toog nañ ci ab diir Cheikh Ahmadou Anta Ba ci ma ca topp xanaa moom ñoom ñaar la ko sëñ bi waxoon doog a wàcc liggéey te yëgante wuñu te ñoom ñaar ñoo bokk fenn fu ñu leen denc tey jii boo demee seenu miir ñoom lañ ko boole kon loola la sëñ bi waxoon te ñaar ñooña ñu itam yàlla nañu yàlla defal loolu ba liggéey ñu bokk fu ñuy dëkke rek dëkke ko tey dëkke ko ëllëg rek di ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ba yomal xiyaam rek ànd tàbbi àjjana te yóbbaale ngërëmal suñu borom mbokk mu wax na ko fi sànq yaakaar naa sëñ Daawda moo ko fi wax sànq ci ngërëmal suñu borom day lu am solo te itam mëni su ko amee ci lu dul ku sunu borom gërëm nga fexe ba mu gërëm la wala yow nga góorgóorlu sa bopp ba am ngërëmul sunu borom te yombul yaakaar naa jaaree ko ci ku sunu borom gërëm moo gën a yomb te ñun nag alhamdulilah ki ñu yàlla booleel buñ defee tuuti yitte dana yomb ci ñun ndax kenn ku nekk xam na ne man lam yakun an ya yarda fal karim raddiya an ni riddan laysa yarim sëñ Tuubaa moom am na ngërëmal sunu borom ku ko gërëm sunu borom gërëm na ko ku ko gërëmul sunu borom gërëm na ko te ñun moom la ñu àndal kon bu nu góorgóorloo mu néew ak a bari danañ am ngërëmal sunu borom la ca des it di loox si dal na sunum xel waxtu wu ne muy ku xool jataay bi da nga yëg ne murit bi Sëriñ Tuubaa bëgg murit yooyu mooy yéenu fi gis mooy murit boo xam si day jël léppam jeexal ko ci jaamu yàlla yaakaar naa ne bu ngeen fayan micro yi fay lépp rek ñu toog ñu rek ku ñu romb dana ko mën a waat ne ñeere ay jullit lañu te nag sëñ Touba wóotiwul yëfi boppam wóotiwul lu bees dafa ñëw fekk lislaam ju fi nekkoon waaye ba mu fi nekkee nag mu de ba mujj am na lu ci dugg lu bokkut ak li fi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon loolee ci dugg nag Serigne Touba doon ñëw doon dindi loolee ci bokkul ngir indiwaat nag alquran ak sunna ju leer nañ jox si dara du ko rax sëñ Touba kon dara indiwul lu bees suusul ab tariixa dafa fekkoon li fi nekkoon te leneen dugg ci lu ci waratu dugg sëñ Touba ñëw génnee loola daana ñëw leen yoon waa ngi nii nasafatu kulli min lahwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu kon leeral sunna seen bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko fendi woon li lay xamal ne sëñ Tuubaa it indiwul lu bees dara nekku ci lu dul ci alquran ak sunna ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni sharaftul kulla wal qalba xaasho kon ci alquran ak sunna rek ci la sëñ Tuubaa ne kon ñii di tudde seen bopp ahlu sunna wa jamaa ak lu mat dañ xam ne loola ñoom Sëriñ Tuubaa lu sa génn loola te sëñ Tuubaa it ñi mu yar ak lii mu ñu digal génnul alquran ak sunna kon fu waay mën a wootee alquran ak sunna ak koo mën a doon ak foo ko mën a wootee na la wóor ne li ci sëñ Tuubaa def daj ko ci kenn gisagul ku ko ci daj asaka ja kon sëñ Tuubaa dong moo dund lislaam ju rafet waaye sëñ Tuubaa ci lislaam jooju rek la ñu woo kon ku xool jataay bi sa xel dana dal ci ne bu sëñ Tuubaa dikkoon fii kenn du fi soppi jataay toogaay te noo mën a mel ak lu sa xol bu yàqu-yàqu boo gisee jataay bi da nga mën a waat ne ñee toog di ay jullit lañ kon alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi santaat Sëriñ Tuubaa ci loolu kon nañ ci góorgóorlu baax te jéem cee sax te xam ne
lii nga xam ne lislaam yàgg gi mu yàgg tax dem ba am lu ci rax ba sëñ Tuubaa ñëw dindi rax jooja da ngeen xam ne yoonu murit tamit yàggugul ndax téeméeri at ak ñeent fukk lay doog a am waaye wóor na leen ne ay rax tàmbali na cee dugg rax yooyu ci tàmbalee dugg nag bu ngeen xasee ba xam sëñ Tuubaa li mu woote xam ne sëñ Tuubaa génn alxuraan ak sunna kon lu ngeen gisaat ci yoon wi lu dëppawut ak alxuraan ak sunna na ngeen mën a waat na loola kookaa ko ci indi waaye du sëñ Tuubaa subaana ndax mbir dëgg boo xasee ba xam li ci sosu xam li mu doon lu ci duggaat te bokk ci day yomb a xam kon nañ góorgóorlu bu baax a baax fexe ba yii xew ci yoon wi te bokk ci gaa yi boole ko ci te bokk ci nga xam ne gaa yi boole nañ ko ci ba mel na ci la dañ koo couleur taaral ko solal ko mbubb ba mel na bokk na ci waaye fekk bokk ci ndax kat lépp luñ di def ci yoon wi nga topp ko ba mënoo koo dëppaleeg alquran mënoo koo dëppaleeg sunna na la wóor ne loola kookaace ne waaye sëñ Tuubaa moom nekkatu ci raja u jant bi laa taaxaate bi sunnatil maay hururiyaati kon sëñ Tuubaa léppam ci sunna la ko teg moom lil Mustafa nawaytu ma jaddu sunnatul xaraawe ni ahmad diin si waa islaami laa yuhmadu hinda ilaahi bihi nu jaddidu kon sëñ Tuubaa ci sunna ci lislaam dong la nekkoon ci alquran la tegoon tànkam waaye sunna la doon gàggante ko kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax ba fas yéene cee nekk te buñ ci kenn jële lu waay mën a nekk lu mu nuru nuru lu rafet nañ am xel ak xalaat ak fulla ji toll ne jàngat la nga nekk ndax lii la sëñ Tuubaa nekkoon ndax ci la doomi sëñ Tuubaa yi nekkoon ndax sëñ Muntaxaa mii fi nekk tey ci la nekkoon bu ñu wóor na nekkuñ ca loola ñu xam ne loola yow a waaye du sëriñ bi ndax ñoom kat doomi sëñ Tuubaa yi ak njabootu sëñ Tuubaa gi ñoom juyewuñu ak sëriñ bi te sëriñ bi juyewut ak alquran juyewut ak sunna kon nañ bàyyi loola xel bu baax a baax kon jataay bi xel dal na ci ndax wóor nañu ne kat ñii fi nekk nii xam nañ xàmmee nañ te neexuñoo dugal ci lu wuuteeg bëgg-bëggub sëriñ bi te daara ji naka jekk looloo ko sosoon naka jekk la ko sosoon mooy fas yéene doon ay murit yi sëñ Tuubaa bëgg ndax murit laa kat yomb na waaye doon murit bi sëriñ bi bëgg mooy li jafe bu loolu weesoo lii ñu dëgmal nga xam ne yéen a ngi ciy soññee muy màggal gi nañ xam ne ni ko sëriñ Massamba waxee sëñ Cheikhouna mi wax ko léegi amuñu lu dul màggal gi ndax sunu àdduna ci la jege sunu ëllëg it ci la jege ndax sëñ Tuubaa ba mu demee ba jóge ci liggéey bi bay ñibbisi lam ñaanoon boromam mooy sama tukki bii dell gi may dell ci sama réew ma doon texeeg sama ñoon àddina ak àllaaxira loolu kon war nañoo xam ne sunu texeeg tey ak sunu goog ëllëg ci tukki bi lañu ko sëriñ bi fàggule ku la defal loo mënul nag da ngay fexe ba di ko defal loo xam ne si moom sëñ Tuubaa mënuñu ko def lu ko jariñ waaye danañ ko mën a defal nag lu sedd ab xolam ak lu muy mën a pookare woo ëllëg ci kanam mi nawle mi fekk donte amul nawle waaye waxin la sëñ Tuubaa dafa liggéey ba ñëw jël lépp jox ñu koy jariñoo moom jariñoo wu ca dara lépp ñun ñoo ko jariñoo ejan rujuhi ilaa qawmi sahadatana loola déggoo ci boppam ejan rujuhi ilaa qawmi sahadatana kon déggoo ci boppam ñun la waxal fekk gi ñu sunu borom di fegal ca loole it nëx-nëxi tey ak yooyu ëllëg loolu yi sëñ bi boppam taxu koy wax waaye ñun ñoo ko tax di wax kon ñun sëñ bi sëriñ bi mu ñu indil muy texe tey goog ëllëg ñun loolu rek doy na bu sëñ Tuubaa santaane wul màggal gi ñun ñu woote cant jëmee ko ci sëriñ bi kon ndokk bi nga xam ne ñun suñu dund gépp sax sant sëñ Tuubaa la ñun suñu lépp dañ koy def sant sëñ Tuubaa waaye sëñ Tuubaa nag xam ngeen ne xam gi mu xam li ko sunu borom fàggul ci liggéey bi ak lim ko ci defal tax mu ne liggéey bii day liggéey naa ko ba ñëw waaye yëg naa ne sunu borom defal na ma ci loo xam ne si la ci aajo ci cant lottu naa ci kon képp koo xam si sama mbég sa mbég la bu dikkatee nag ma ci sant la yàlla kon sëñ Tuubaa wóotuwul lenn ndimbal bi muy dem wóotu daf na ne ñëpp toog moom képp moo dem juróom-ñaari at wax na ne diggante Dakar ak Conakry ci lay doog a xam ne Gabon la jëm ci la koy doog a xamee kon dem na ba ñëw bi muy dem xamuloon fu mu jëm waaye dem na ba ñëw daj lu ne dund lu ne ciw mettit waaye ba mu dikkee dafa jël lépp delloo ñu ko nekk nañu yéen lenn rek laa leen ci sant mu ne mooy na ngeen ma ci santale sunu borom te nan ngeen ma ciy santalee sunu borom mooy li tàmbali ci ganaar ba ci giléem lu ci waayam defal ma kon lekk leen tanaan loolu la ñu sëñ Tuubaa defloo ci bis ba ñun bis bi li muy rëy yi ci bëri boole nañ ko ci ndax nag sëñ Tuubaa moo mel noonu sëñ Tuubaa daraam dadul génn lislaam waaye bu ngeen xoolee sëñ bi dëgg bis bi li mu ci woote mooy sant ci bernde bernde yooyu nag ni ko bokk yëpp waxee bu daara ji taxawee ne dañ koo bëgg a màggal bis booba am na lu cay war loo xam si nag mënta génn daara ji te waa daara ji ñoo ko war a def keneen ku leen ci fekk doog leen caa fekk kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci sas yi nga xam ne wax nañ ko na ci ku ne def sa yittey bopp te boole koog nag jaayante yi sëñ Cheikh Iraada doon wax nga def ci sa kem kàttan nag
ndax xam ne kat sëriñ bi doo nga mat a dénk ndax koo dénk ku dul sëriñ bi bis mën naa ñëw ruur am ca sëriñ bi nag boo ko joxee sa yëpp mu boole kooku yëfam boo liggéey mu dollil la ca loo xam si dana la wóor ne sëñ bi rek moo la ko mënal ku dul sëñ bi mënalu la ko kon nañ fas yéene def suñ jom ci bis bii te xam ne amuñu lu dul moom. dégg naa sëñ Cheikhouna léegi nettali ab xissa ne sëriñ Maxtaar Binta sëriñ bi daf na ko woon lu ngeen bari ci jaamu yàlla loolu ak cant daanaka mooy la waaw du sëriñ Maxtaar Binta waaye mbokkam la Cheikh Ahmadou Anta Bàcc ñun moo jur sunu waajur moom la ko sëriñ bi waxoon daf na ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu ngeen bari ci cant lu bari ci jaamu yàlla loolu ak cant daanaka ak mooy la foofu nag li tax ma duggaat fi damaa bëgg ñu xam nan lañ war a sante ak buñ demee ba Touba luñ fa war a nekk daanañ faral di dikk ci màggal gi lan moo ko waral luy sabab si nu ko sëñ bi santaane woon ak kañ la ko santaane ak kum ko santaane waaye temps bi dafa day guddi tax te guddi na waaye damaa dégg sëñ bi wax sànq ay programme yoo si yéen a ngi koy waajal fii ak bis ba ngir ubbi ay bunt ci lan mooy màggal gi nun ko war a defee nun ko war a waajale loola bu ngeen ko defee ña ngeen koy waxtaanee danañ waxtaan ca loola waaye ñun dañ leen di mel na ku leen defal benn introduction ñooy war a waxtaane loola mooy bu sëriñ bi ne Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu lu gën a bari ci jaamu yàlla lu dul ak cant daanaka ak mooy la waaye ba mu ko waxee Cheikh Ahmadou ba mu ko koy wax booba man ko fekk fële ca bi mu jógee gànnaar fi mu ci tegoon Céyeen Jolof la ko waxee woon waaye ba mu ñibbisee wax nañ ne bisub keroog la mas a woote ci ñoom rek jataay bokk ci góor ak jigéen kenn manqué wut ndax musta nag mu jataay bu góor ak jigéen toog benn barab waaye ba mu dikkee def na leen ku baax ki de nee na lu ñu baril ci jaamu yàlla lu dul ak cant daanaka ak mooy la daa di ne leen daanaka sëriñ Touba nag jeexal na lépp daane waaye man ne bi ma ko sëriñ bi waxee ba léegi samay nelaw dafa yàq samay lekk dafa yàq sama lépp dafa yàq ndax di xalaat sëriñ bi bu ñuy waxee loolu kon nan lañ war a sante ndax ñun ki ñu war a sante kenn la mooy sëriñ Touba te sëriñ Touba de xool naa ci kaw xool ci suuf xool ci ndeyjoor xool ci càmmoñ xool naa wet yëpp waaye xawma lenn luñ ko mën a sante loola jariñ ko dara moom waaye gis naa bunt boo xam ne si day buñ ci santee sëriñ Touba ñun danañ ko jariñoo te mooy buntu fexe ba li sëriñ bi bëgg ñu bëgg ko li mu wan ginnaaw ñu wan ko ginnaaw sante sëriñ Touba ci loolu daane te sëriñ Touba bëggul lu dul sëriñ Touba bëggul lu dul lu yàlla bëgg te yàlla lu dul bëggul ko lu dul ku ko jaamu waaye bañul lu dul ku ko moy yàlla bëggul lu dul ku ko jaamu waaye bañul lu dul ku ko moy daane moom ci loolu la nekk fas yéene cee ga waa dëkk bi ak képp koo xam ne si da ngaa aju woon ci moom sonal leen ca witt ci xeeti jaamu yàlla yooyu loolu nag li ma ci tax ma indi ko fii comme sëñ Touba dafa ñoo sant loo bu ñu demee Touba luñ mën a def ci berne yi ni ñu ko sëriñ bi sant nañ ci def suñ kem kattan waaye buñ noppee li ñu indi fi te bàyyi ñu fi te sëriñ Saaliw daa ko wax loolu it nañ ko bàyyi waale xel bu baax a baax a baax ca bis ba mooy lépp lu waay di def ak lum nuru nuru lu am solo soo koy def ba waxtu julli jot na nga bàyyi loola te dem julli ji ndax kat xam ngeen ne Cheikh Abdoul Khadr mu baax ma da doon wax ne buñ noddee ca jàkka ja nga dégg ko dangaa war a mel ne kuñ ne sa kër a ngay lakk yaakaar naa kuñ ne sa kër a ngay lakk da nga tal leneen lu dul di dox ndànk wala ngay yeexamtaloo kon daal ndegam asmaan saa ngi soppeeku liñ koy tënkee mooy bu ñu demee Touba nañ góor-góorlu ci li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu nekk ca di julli waxtu yi te bañ a topp liggéey kër yi ba yàqal ñu suñuy jaamu yàlla luñ mën a def bu julli jotee nañ julli ji tey jàpp dooga julli tey julli ca waxtu ya te xam ne loolu la ñu sëriñ bi bàyyee woon te lañ luñ def lu dul loolu rek ñi ngi war sëriñ bi maa ngi jéggulu asamaan si neexul waaye sëriñ bi day ba mu tollee ci waxtum yi mujj ci jumaay Touba ji bañ koy toll ci war koo waajal ba julli jot ca fajar ga dafa gudd dañ koy tënk sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne nañu bàyyi lépp te dem julli ji ñu ne ak fii ñu toll mu ne loolu la ñu bàyyee woon te mënuñoo wan ginnaaw dara jotagul ñuy soppi lam ñu bàyyee woon dara te lam ñu bàyyi woon mooy lu ngeen mën a def ba julli jot dem leen julli ji kon màggal gi luñ mën a def muy ay togg da ngay xamb da ngay tàngal kafe loo mën a def ba dégg ñu ne nodd nañ leneen loo def lu dul julli ji yaa ca des waaye sëriñ Tuubaa nekkatul ca loola nañ bàyyi xel ci loola bu baax a baax a baax a baax yàlla nañu sëriñ bi nangul wax dëgg yàlla niñ bëggoon mu yaatoo ni moom dana jafe ndax jamono ji neexul te itam bunt bañ bëggoon a waxtaan yi dañoo gis ne buñ ca duggoon dana sori lool te guddi na wax dëgg yàlla moo tax ñu tënk ko nii ñu ngi jéggalu bu baax a baax di yeesalaat suñu jaayante suñu digganteeg waa daara ji
di yeesalaa sunu kóllëre suñu digganteeg waa daara ji waaye di yeesalaa sunu pas-pas ak sunu jaayante suñu digganteeg sëñ Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér ñaan yàlla aar leen te sàmm leen te musal leen te dimbali leen ba fi ngeen bëgg liggéey sëñ Touba bi àgg mu àgg fa ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba wassalaamu aleykum wa rahmatullah